Salam TV mooy sama télé. abonné leen fii ci Salam TV. Salam TV mooy sama télé. mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV. soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. jërë ngeen jëf àdduna day waaj a tukki ci mujjum jamono lañ nekk wala bokk Sénégal dafa war a xoolaat boppam ñenn ñi sax jàpp ne Sénégal dañ ko war a sàng raxas ko waaye itam defal ko ay ñaan bu baax a baax ñenn ñi dem sax ba jàpp ne ndëpp national la ñu war a def ndax buñ jógee ci lii tàbbi ci lële coow li ne ci boy depuis boobu ba léegi Sénégal kenn xamul fan ngay taxawee ginnaaw coowal borom ñaari tur yi di góor jigéen ñu ngi coow li jëm ci wàllu lesbienne maanaam jigéen ak jigéen mbokk yi mu mel ni rek daal jamono ji kenn ku nekk saa boo yeewoo yaa ngi xaar nouvelle boo xamante ne doo xam fan lay bàyyeekoo doo xam sa biir kër la wala bokk sa koñ wala en tout cas ki nga xam doon jëflante ak moom muy lu doy waar ginnaaw nag coowal ñoom Pape Cheikh Diallo ba daanu ci as John di as xasida jiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu ama am solo mooy ñëpp doon xaar mbokk yi mu daal di rek def li ngay xam ne mooy promulguer li nga xamante mooy loi bi nga xamante rek moom lañu voté woon ca Assemblée nationale depuis le 11 mars mbokk yi ci xibaar yi rek am na benn waay boo xamante ne rek tàkkadari teg nañ ko loxo mu doon yëngu ci jaayum yamba waaye nag mu am keneen koo xamante rek mbokk yi da doon woote woole daal moom police la ba jàpp benn soxna daa di koy laaj lu tolloog 35 000 francs waaye bu dañ ko teg loxo dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. jëwal ñoom Kader moom ma ngay jooy rek Kader du dese rangoñ de lu muy jooy daal laaj naa leen ko ku ko xam wax ma ko enquête kat yi fale ca Kër Massar ñoom tam teg nañ ay góor jigéen lu mat juróom benn nag lañ teg loxo fale ca Yëmbal ginnaaw buñ jotee appel téléphone boo xamante rek moo leen orienté ñu dem teg ñooñu loxo ci juróom benn yooyu nag am na koo xamante ne artiste la mu mel ni daal njawa ngi des xamin ci mbir mi daal du doy waar dañ ci gën a dikkaat ci biir xibaar yi benn waay bu dëgër fit te ñeme lool daal di sàcc taxi jàmbur jaay ko jaayewu ko lenn nag lu dul 170 000 francs loolu la ko jaayee mbokk yi comme ni leen ko waxee rek ci boppu xibaar yi acte contre nature le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye a promulgué la loi mooy loi boo xamante rek voté woon nañ ko ngir daal gën a diisal li nga xamante ne mooy daan borom ñaari tur yi c'est officiel depuis le 27 mars 2026 la loi numéro 2026-8 modifiant l'article 319 du code pénal relatif aux actes dits contre nature publié dans le journal officiel. Ce texte marque un tournant juridique majeur avec un dictionnaire de sanctions et d'élargissement des champs des infractions noonu la ko xët yenn kaay bi waxe muy rek loi boo xamante ne daal nañ ko xaatim ki ko def mooy njiitu réew mi li ñëpp doon xaar. Adoptée par l'Assemblée nationale le 11 mars, la réforme introduit une définition plus explicite des actes visés. Désormais, l'article 319 précise s'il s'agit de tout acte sexuel ou à caractère sexuel entre deux personnes de même sexe. maanaam article 319 dafa définir rek bépp xeetu acte sexuel wala caractère sexuel ñaari nit ñoo xamante ne maanaam góor ak góor wala jigéen ak jigéen mais aussi des actes impliquant un cadavre ou un animal maanaam acte yoo xamante ne dañu laale ak ab néew maanaam ku faatu ak jur ji maanaam animaux yi. La loi prévoit des sanctions nettement plus sévères
maanaam bu boobaa nag loi bi moom day daal di rek daal gën a diis boo ko defee nag kuñ ci tekk loxo mën na la jàpp tekk la daan juróomi at ba fukki at daan la aussi lu tolloo ko fukki million mbokk yi waaye nag gën nañu diisal daan yi ginnaaw boo ko defee nag ak koo xamante ne mineur la bu boobaa nag peine maximale la ñuy appliquer bu boobaa juge bi du la mën a joxe sursis wala sax mu réduire peine bi da lay daal di fëgg rek li gën a doy waar mu nekk rek loo xamante ne daal en tout cas ñu ngi xaar jamono ji Sénégal yëngu ñëpp sëngee mu ndax ñaawteef ak njombateef bi nga xamante ne borom ñaari tur yi teg nañ ñu ko gàcceel Sénégal yàq deru Sénégal ci àdduna bi yaasu billahi muy musiba naaru laay boo xamante ni daal kenn xamul fan lay jëm ak ñun. benn agent municipal moo def jëf ju ñaaw fekk watab jàmbur ab taxi daal di koy sàcc bi ñu ko sàccee nag jaayewu ko lenn lu dul 170 000 francs wax ji nag dafa paan gaare taxi dem bay quelque fan daal mu ñëw fekk taxi bi yóbbu nañ ko nak noonu nag mu jaaxle ci la ko benn waay xamal ne daal gisoon na ay nit daal gaare benn remorque ñoom ñoo ko yóbbu yàlla dogal nag ci alentour ba foofu am na ay caméra de surveillance fa ne biñ leen consulter nag lañ gis ne waaw ñii dañoo doon yóbbu li nga xamante ne mooy woto ba yàlla dogal nag numéro ba nga xam ne moo yóbbu oto ba nag feeñ na ca caméra ya ci la waa ji nag doog a porte plainte bu mu plainte nag ñu jàpp borom woto ba nag daal di xamle rek ne moom xamul woon ne kat taxi bu ñu sàcc la waaye nag fay nañ ko $3,000 pour mu yóbbu ko fële ca benn garage mécanicien ba nekk ca wetu RTS ginnaaw nag waa ja nga xamante nag moom moo ko yóbbu woon moo ko sàcc jaay ko nag ay mécanicien bi aussi jaay ko ay ferrailleur mu nekk daal mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la waaye borom taxi bi nag nee na nañ ko fay waaw ndax moom mu ngi ko jëndoon en 2018 jënd ko 2,500,000 waaye moom mu ngi laaj rek ndàmpaay ñu jox ko 3,800,000 moom taximan boobule. affaire ñoom Kader Kajoor Cissé Pape Gaye ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ca prison ki nga xamante ne nag mooy Kader moom day jooy daal la nekke di jiira li nga xamante mooy audition bi yëpp ci kanamu juge bi Kader a ngi jooy kan moo koy nax doy na waar Kader daal moom li muy jooy war na ko wax nit ñi ndax nag lii nga xamante ne kat moom ci la nekk ni bañ teg ko loxo barki démb barkaat démb moo toogoon ci plateau yi takk rajo di wax yu doy waar moom Kader waaye nag mu wax lu doy waar nee na moom daal da doon jaay boppam ndax nag ku taxaw wax ne su ma doon def yi fi saay-saay yu bon yooyu dañ ma doon fay kon Kader bul jooy asimel ñu ngi lay ñaanal nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala génne la ci xat-xat yooyu génne la ci dund boobu ak mboolem ñi yàlla teg nattu boobu la ndax nag nattu doomu aadama du wees kon dañu jàpp rek képp ki ci dugg rek képp ki ci nekk rek suñu borom subhanahu wa taala moo la teg nattu googule yàlla na ko yàlla teggi As Jon placé sous mandat de dépôt pour acte contre nature transmission volontaire du VIH et mise en danger la vie d'autrui loolu la ñuy toppee ki nga xamante ne nag mooy As Jon yóbbu nañ ko kaso moom itam As di ko toppee rek mbiru borom ñaari tur yi ak di walaate jàngoro ci tey ko donc mu nekk dool loo xamante ne wax dëgg fa yàlla doy na waar Sénégal jamono ji kenn xamul ci lan lañu ne kenn xamul li ñu def coowal lesbienne mbir mi doy na waar ñaari soxna yi di Biige Diop ak Degen Njaay ñoom nag dañu amoon jafe-jafe nag Maroc la commencé ndax kii nee na dañoo sàcc xaalisam $100,000 bi mu ñibbisee Sénégal nag mu porte plainte naka noonu ñu téye xaritam ginnaaw téye boobu nag enquête kat yi jël téléphone ni xool gis leneen lu doy waar mu jëm ci rek wàllu lesbienne donc jamono ji ñu wax ak yéen enquête kat yi ñu ngi saytu mbir yooyu pour xam fan lay mujj
donc dañ leen toppal xibaar yooyu ba xam yan révélation lañ ci defaat ci yeneen xibaar itam ñu ngi jot ci Seneweb muy xamle rek ni daal ña nga xamante ni daal ñoo doon nekk ay nekkandoo As Jon jamono ji ñu ngi leen di seet benn waay boo xamante ni moom day wuyoo ne moom takk der la ne police la daal di daal def njaaxum ndax nag dafa gis benn soxna mu génn ci benn auberge mu daal di koy dogaale arrêté ko ne ko police la ne ko nag da ngay fay 35 000 wala ma arrêté la naka noonu nag soxna sa daal di woo ka mu nekkaloon kooku ñëw mu xamal ko loolu ñu nekk fa nag di waxtaan ci noonu nag lañ remarqué daal ne kii amul yorul kayit yorul carte wanewul len daal lu xaw a niroog police ci la gaa yi signalé police commissariat bu Géejawaay gaa yi nag buñ ñëwee xam ne waa ji ci caaxaan la nekk buñ ko laajee itam waa ji amul len lu mu leen wax lu dul daal ci jubadi la nekk ñu daal di koy arrêté nangu ñaar téléphone am nangu moto ba mu yoroon ci ndigalu procureur Saliou Dicko di jàmbaar jooju nga xamante ne saa su ne ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam fële ca jaxaay daqante bu metti waa ji nag ab dealer la nekk koo xamante nag dafa yor saagam rek daal di dox fekk gaa yaa ngi def patrouille taseeg moom mu xel yu metti gaa yi dàq ko ba jàpp ko ginnaaw nag buñ ko tegee loxo xool ci bagaasam saag bu mu bootoon mu ngi yoroon lu tollook rek 67 cornet ci wàllu yamba ak ñeenti téeméer waa ji nag mu ngi wuyoo ci turu MN fanweeri at ak benn la am dekk maçon la dekk fële ca unité 4 bu Parcelles Assainies bu jaxaay ginnaaw nag buñ ko laajee nag drogue bi fan la jóge moom daal nee na moom daal Tambacounda lañ ko yóbbante Tamba la jóge ñu yóbbante ko fii daal pour mu jaay ko waaye daal buñ sukkandikoo nag ci enquête yi waa ci boppam dañ ko mujj a placé garde à vue ci ndigalu procureur Saliou Dicko daal yàlla na ko yàlla aar te sàmm ko defal ko xéewal ak tawfeex bi jaahi nabil Mustafa al Karim mu am ku mer na lool soxna Maymuna Mbakke Jamil moom mer na de ndax lan li xew coowal As ak ñi koy faral wala doog ñi koy layal mu ne daal lii mooy attaque bi gën a rëy bi ñu def yoonu murit bi yoon bi sosoo ak léegi loolu la bind mu ne lii mooy attaque bu gën a rëy bi ñu attaqué yoonu murit buñ ko sosee ak léegi mu ne moom xastewul xarabul waaye ku am sa mbon ak sa ñaawteef ba ngay def nga nëbb ko wala nga xool fi nga koy defee mu ne lii ku koy layal attaque nga guerre Sëriñ Tuuba waaw ku am képp kuy layal ñaawteef bi nee na attaque nga guerre ki nga xamante ni mooy Sëriñ Tuuba loolu la soxna Mbakke Jamil wax mu def texte bu gudd bind ko daal en tout cas di naxarlu nit ki nu muy dunde lu ñaaw di ko jëf jàkkarloo ak xasida yi Sëriñ Tuuba yi mu xamle ne xasida yii de boroom bi mu koy bind daj na ci lu ne def nañ ko ci lu ne coono bu ne am na ko ci amul leen ngeen ko njukkal mooy ngeen nekk ci seen yu bon yooyu ba pare yor téere yi naan dangeen di jàng ñaawlu na ko bu baax a baax mbokk yi mu nekkoon rek liñ leen indiloon ci ay xibaar di leen jaajëfal bu baax di leen wax ne di leen abonné mbokk yi di partager waaye di commenter di leen xawaxal rek ne Salam TV seen yëf la jërë ngeen jëf